yàlla rek ñu jégal ko ci xol bu sedd guy rek te yaakaar naa ne ndaw si moom defut loo xamante ni yoon da koy tere mais ndaw si defut loo xamante ni yoon da koy tere kon jàpp naa ne suñ ko pelenteet yaakaar naa ni turu pelente bi la rek waaye yoon du ko def dara. yoon du ko tere. waaw yoon terewu ko ba ne dung. waaw. ah bon noonu lii mu sol nii yoon terewu ko. ah bon waaw. ay texte ngay wax nii de. waaw yoonu Sénégal terewut lii mu sol. ok kon nag bu ko solee xañ na di ko yóbbu ci yoon. waaw xañ na ñoom dañ xañ na ndaw si xañ na xamuñu ko xamuñu ba xam Sénégal wala neexu leen rek mais ndaw si lii mu def nii lu ko yées gars yi artistes yaa ngi koy def yow am na artiste boo indi woon victime di net ween yaa ngi si bitti. artiste Sénégal bu siiw bu ñëpp xam kenn yóbbu ko si yoon. ay ween yi génn nii nga gis ween yi jàkkaarloog ween yi nii. nga indi ko victime di net. parce que yàgg nga ci ween yi de. waaw dafa maa gis ween koo xam ne te xam nga kii ween yi sax am na lu nëbb ween yi mais kooku ween yi daa leer nañ nga gis ay artistes yoo xam ne ween yi yaa nga gis yéen ween yi fi ñu tatuwaas nii def si ay kër def lépp nga jàkkaarloog moom yóbbuwoo si yoon mais kii dañ naan xamuñu ko rek mais kii lii mu sol ni yoon terewu ko nga sooy bu mais moom bu jéggul na ne dafa juum. waaw xañ na buñ ne laa pelante ne da ngay tiit. waaw mais bu doon keneen ne danaa ko yóbbu leen ko si yoon ñi ngi seetaan sooy bu feene ñu organisé woon équipe bi yoon ñoo ko couvrir fan ci fee ñu ko defoon ay takk der ñoo wër podium bi. ñoo defar fi yoon wi nga xam ne fi lay aw yéeg. ok xam nañ ni kon bu ko loi bi tere woon foofu lañ koy arrêté yóbbu ko mais xam nañ ni loi bi terewu ko. ok te lii mu def nii artistes yaa ngi koy def. sili bu neen moom amul benn artiste bu ko. non kii defut sili bu neen. li nga gisee du sili bu neen defut sili bu neen. ah Assane. wër na yàlla defut sili bu neen. silip ak soutien la def. ak mbaal la def. maam mbaal Assane mbaal kay gën a bon sax. non. sol na lu toll fii mu mbaal gi wàcc na ba si oom yi. mbaal gi lu ko nëbb. nga ni mbaal ak mbaal la def. yow mbaal gi dalaa ëmb ci moom. waaw gisuma cos yi yooyu yëpp nëbb na ko. nëbb na it pooj yi di tàmbalee pooj yi fii ba fii nëbb na ko. wër na yàlla nëbb na ko. fii ñu takk feer yi nii gisoo ko nëbb na ko lu des. te yow ki nga fi indiwoon victime net ween yi dañuy la cax nga gis ween yi te kenn pelante wu ko kon nag il faut que bu ñu bëggee defar réew mi sama yow lii boo amoon mbokk mu ko sol nii ngay da nga naan ko dara. man mbokk mu ko sol damaa mun mbokk mu doon artiste mais bu dee artiste la. waaw dama ne boo amoon ko sol da nga naan dara néew ci. ko am non bu fekkoon ne artiste la laa wax. ma xam ne artiste laaj na ko lii mu def ko damay xam ne artiste la. ah bon waaw. ok mais bu ñu bëggee defar réew mi sama bu il faut que ñu bàyyi yoon mu xool li nga xam ne loi bi da koy tere mu di ko yoon defal boppam. xam nga lu dul yoon ab sénégalais comme yow ngeen bokk réew mi yow ngay def la ngay def moom muy def la may def nga ni kee la muy def waru koo def dama koy pelante. waaw mais kii la muy def da koo def ci kaw. nga ni da koo def ci kaw. waaw mais waroo ko pelante. yow exemple yow boo defoon yaramu neen si biir néeg. man ma def ko ci mbedd mi. waaw yow doo am jafe-jafe. pourtant li nga def laa def ma ni te li nga def laa def. ma ni bët bu set nit ñi mbër yaa nga ne def ay yaramu neen mbër yi ngemb doo nga la ñuy def wala kuus kenn yóbbu leen si yoon. loolu yaramu neen la. mbër yi waaw ngemb doo nga la ñuy def di kii lim sol nii ak li mbër yi sol lu tane. Assane kii nag boo li muy sol bokkul ak li mbër yi sol nag. lu tane. bokkuñu laa wax. waaw damay laaj lu tane. nee ma lan moo gën mais dama ni bokkuñu. waaw lan moo gën. waaw mais góor ak jigéen bokkuñu. waaw luy góor ak jigéen mu jigéen bu sol lii ma defoon yaramu neen man la mbër yaa ngi def yaramu neen. non mbëri defuñu yaramu neen. lu ñuy def alaas mbër yi defuñu yaramu neen. yow wax yow mbër yi summeeku ñu wax ñu ni seen liggéey la nangul leen ko kii def liggéeyam kii buñ ko yóbboo si yoon war nañoo yóbbu mbër yi si yoon. mbër yi def yaramu neen. waaw kon il faut que ñu bàyyi réew ñu am Sénégal gu bees président Diomaye ministre. Sénégal gu bees mooy bàyyi nit ñi ñuy def lu bon. non Sénégal gu bees mooy ñu teg aw yoon ni Sénégal lii mooy yoon bi lii mooy yoon ñi ñoo yore yoon bu fekkee ni procureur bi toog na xam ne lii yoon da koy tere mu saisiru jël mais amatul son bu een Assane rek pelante ko. lii een comme ni ñu def Ahmed Cissé ba génne ko réew mi. te nee na lañ bind foofa ak lañ ko téye du benn loolu la moom war a jóg nit di def dara nga daal koy pelante nit def. ma ne yoon bu fekkee yoon seen liggéey yi ñuy woote mën nañ ko kër jërut kenn di pelante kenn wërta pelante kenn si réew mi xanaa nga man ma tooñ la yow son yi bu nga pelante Assane waaye société bi ma nekk Sénégal def lu ma wërta def kenn warumaa pelante yoon moo war a def liggéeyam ci man kon ay alerte wërta am ay alerte wërta am foofu koo xamante ni si podium la Assane ay alerte wërta am waaye yow ñoo ko yoroon ñoo yoroon sécurité ndaw si mais procureur daa mën a gis lépp mais procureur mënut a gis lépp RTS télé national la ba nii boo demee fekk fa vidéo ba bu fekkoon jaaduwul dañuy dindi vidéo ba léegi ni vidéo baa nga fa. waaw mais yoon woowu ngay wax ñu fi teg xam nga lu tax ñu teg ko fi mooy dañ ko fee teg ni yoon a ngi nii Assane Mesre bu la son bu defee lu mu la wër a def. waaw kay bul fajal sa bopp kaay nga kalaame yoon. kay très bien. waaw loolu lañ yoon. waaye nag man Assane Mesre teguñu ma fi pour
ma xool Sa Ndiogou ni waxee ma ne neexuma dem pelante ko xool kee nam solo ma ne seen noonu naa lañ def waaw noonu lañ def dañ koy def Sénégal kan lañ ko fi defagoon ñëpp ñan nga ni bari na comme kan comme Ahmed Cissé bàyyil tur boobu non du ma ko bàyyi dama lay leeral loolu bokkul ak li ñuy wax non ñoo bokk c'est-à-dire Ahmed Cissé noonu dañ fay ne ndaw su simmee ko def yaramu neen waaw léegi nga ni dañ koo en rek dugal kon kooku dañ koo en non dama ne la kenn waru ko pelante dañoo war na bàyyi yoon def liggéeyam bu fekkee yoon xam na ni kii li mu sol waru ko sol ñu ne diw kat da doon def concert mais laataa concert ba àgg yoon arrêté na ko ñu ne lan moo tax yoon arrêté ko ñu ne lam solo baaxut kon kenn dutu ko sol mais li fi ak nit ñaa ngi pelante dañuy gën di sol dara nekku ci waaw léegi boo génnee sol ko non man sama kii ma ko may sama ngor waa léegi kon ñoom amuñu ngor kon non ñoom la concerné mais man sama ngor sama dignité sama personnalité ak sama culture mayuma may sol yenn yi waaw sama culture mais ñoom seen culture may na leen mais moom culture am may na ko moom mu sollee yéen waaye loi bi terewu ko yéen a bokk culture bi non waaye loi bi terewu ko ok xam nga am na ñoo xamante ni loi bi da koy tere nga ni lii de bëgg naa ko def waaye loi bi da koy tere xam nga am na ñoo xamante tey ji bëgg nañoo tux yàmbaa mais loi bi da koy tere loolu laa wax dama ne dañoo war a xam lu loi bi tere kuy tux yàmbaa nga xam ne kii day tux yàmbaa nga dem pelante ko man tey ji doon na ma neex ñu ne Jamra pelante na diw ñu ne lu mu doon muy daa agressé daa jam nit daa def nangam waaye sol ak col kenn warutu see pelante kenn ay wax kenn warutu see pelante kenn jëf kenn warutu see pelante kenn dañoo war a bàyyi yoon mu def liggéeyam dëkk bi nar naa yàqu Assane kon déedéet yoon mënuñoo def seen liggéey na yoon def liggéeyam dafa hélas yoon mënta nekk fépp na jéem a nekk fépp xanaa xam ne état mooy nit ñi ma ni na jéem a nekk fépp waaw bu fekkoon lu kenn gisut la waaye lii Sénégal gépp ko gis kon jurut pelante nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam joxe